asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. mu am benn vidéo bu yàlla dogal ma gendiku ko ci internet. la ca xew nag di lu gravité boo xam ni bii ci man bokk am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. ka cay wax nag Ahmed Cissé la, miin ngeen ko ci réseaux sociaux yi. mu am xale boo xam ne bii moom la woo téléphone ñuy jokkoo ñoom ñaar, walla xale baa ko woo, ala kulli xaalin ñu ngay wax. xale ba su fekkee ne da doon nëbbu, def nañu turam. su fekkee ne itam da doon nëbbu, def nañu photo bu ma yaakaar ne moom photo ma kon nëbbatul. su fekkee ne da doon nëbbu, yóbbu na fa boppam fa mu mëntu la nëbbooti. ci ni may dégg mu koy waxe daf may jaaxal, day mel na kon dafa am lu muy nëbb te bëgg mu feeñ. am na lu muy nëbb te bëgg mu feeñ. Ahmed Cissé waxaloon na fi boppam kàddu yu mel noonu, ne moom ba muy nekk ci daara, sëriñ daara ba def na ko lii. kon loolu moo ma boole ci wax ji man, ndax daara laa yor, alxuraan ci laa mës a def sama dund. kon loolu bu jibee day jaadu ci ñu àddu ci mbir mi. daara jëm ca joxoñ baaraam nag sorewuñu, mi ngi fii di daaray Kokki. yaakaar naa ne ku doon calculer ati daaray Kokki, léegi mu paase juróom-ñaar fukki at, yaakaar naa ko. en tout cas yàgg na, jàpp ma date bi wax dëgg yàlla, waaye daaray Kokki ci daara yi nga xam ne ñoo gën a yàgg ci réew mi defe naa ca la bokk. tey jii suma juumulit lu mat 2,000 wala 3,000 daaw jéeg daal bi may toog di déglu waxtaan wu jiitu daje ba, ñu ngi doon wax loolu. kon bu ñu nee 1,000 xale nga fay daje rek. Ahmed Cissé kon jël xale bi muy wax yoo xam ne yii dafa mel ne dafa lënt te leer. moom mooy woo xale bi wala xale bee ko woo. xale bi di wax di wane ne am na lu ñu ko def ca daara ja. Ahmed Cissé di ko jañse waaye taxul xale bi moom teg baaraam ci lu ñu ko fa def loo xam ne lii lu defuwul la. Ahmed Cissé àgg naa xale bi ba ci kàddu yii la yëkkati wax ko. tam ko fi ñi tiitaru ko ay mbokkam di jot ci muy sóoraal def li kooku man mën naa ne du ñàkk fayda, parce que li muy sóoraal di nekk si ginnaaw moo tax mu def ko loolu. mais tey su doon moom rek mën nañ yóbbu maasam fu nekk. tey yow yàlla may na la may boo xam ne sóoraale ku koy wax si yow jantaw so amul benn problème, mais man am naa problème boobu. ok li nga théorie yëpp gudd na nice na ça va léegi ndax mën naa jàpp man su suma xel nga bi nga demee Kokki den la fa doon violé di la tëddee, ndax mën naa jàpp loolu wala loolu ñuumte la. jàppee est-ce que nga bëgg jàpp loolu. non bëgguma jàpp, dama la laaj question ndax mën naa jàpp loolu wala bu ma jàpp loolu. bul jàpp loolu. ok lan laa mën a jàpp ne kon moom nga doon dund. taalibe rek.
non ci wàllu bopp ak naqar bu yàgg ci xol. mu mel na vidéo bi am nay dagg-dagg vidéo bi loolu lay nuru parce que diggante fi ma gisee Ahmed Cissé soli lunette di wax ak fi ma gisaatee ne solu li lunette gisuma fa fu mu simmee lunette ala kulli xaalin loolu lépp sax amul importance li am importance mooy xale bi dégg ngeen ko li mu wax Ahmed Cissé dafa ne ko ndax mën naa jàpp ne dañ la doon violé mu ne ko yow yaa jàpp loolu mu ne ko jàpp ma mu ne ko ndax mën naa jàpp mu ne ko bul jàpp loolu waaye ala kulli xaalin wax ji moom dese naa leer ba tey dese naa leer te institut bu toll na Koki ak darajaam ci àddina ak liggéey bu rëy bi nga xam ni Koki liggéey na ko ci àddina tàmbalee ci Ahmed Sakhir rahmatullah alayhi ba ci sëñ Maxtaar mi atalallahu baqaahu ak ña koy jàppale ca liggéey ba ci sell ga ca yiw ga ca kawe ga amuñu benn baat buñ leen di askanele lu dul loolu Ahmed Cissé woo benn xale boo xam ne bii da ko invité ci plateau wala live lañ koy wax ji leerul jàpp naa ne réewum Sénégal sax état bi waroon nañu jël responsabilité wala comme ni ñu ko waxee procureur autosaisiru ndax wax ji nag ku mu tuuti ci yow tuuti na ci yow man tuutiwul ci man tuutiwul ci man Ahmed Khalifa ñëw Ahmed Cissé jar na ñu yebal ndaw foofa ca États-Unis ga mu ne xale bi ñu xam fan la nekk ci États-Unis ñu fekk ko fa wala ndaw ya fa nekk ci di ay ndaw ñaata dongo yu jóge Koki ñoo fa nekk kenn xamul nu mu toll lii ñu lijjanti ko am na ñoo xam ne xëy na tuuma ñoom dañuy jàpp ne tuuma yi àddina la jarul yenn yi man day man ku ma waxaloon wax ju mel noonu duma ko ca bàyyi parce que am na loo xam ne lii dafay gàkkal image Koki kenn mënta gàkkal image am kenn mënta yàq liggéey ba nga xam ni jot na faa am démb rek maa ngi tudd Alaaji Maxari Géey rahmatullah alayhi ak ñeneen ndeysaan am na kook moo daan yóbbul Koki xorom faal nan rahmatullah alayhi ci sëñ Saam laa ko xamee woon mbokk yi alxuraan de yàgg nañ ko xeex ci xeex yu yàgg yu sori ba fiñ toll ñu ngi koy xeex di xeex daara ma jàpp ne même missionnaire yooyu ñu ngi fi ba tey rek bunt bu ne la ñuy jaar di ko jéem a gàkkal xale bii Ahmed Cissé woo wala moom mu woo Ahmed Cissé ñu yëkkati kàddu yu rëy yi teg ko ci daara ju rëy ji yàlla suñu borom tabaraka wa taala mi mën a leeral yàlla na ko leeral fii ci àddina bala ñoo dem àllaaxira yàlla na ko suñu borom leeral bi barakati alquraanil karim wa bi barakati chahri ramadan wa bi barakati laylatil qadri yàlla na ko suñu borom leeral ndax nag man day am naa ci lu ma naqari lool ba fu naqar àgg xëy na it ñi nga xam ne ñoom la concerné directement muy daara ja ñoom du leen jaral wax du leen ko jaral xëy na bu leen ko jaralee ma jàpp ne jaadu na xëy na it amuñ ci pexe mu dul toog bàyyi yàlla mu àtte ndax mënoo tuuma ju ñëw nga taxaw di ko weddi mënoo ko waaye
kokki àgg na foo xam ne fii yaakaar naa ne bu mbir mu mel nii jibee tegu ci derub kokki war nañoo mën a am pexe yu ñu fexe ba lii moom leer ci xelu nit ñi, ndax ba tey ay nit a ngi jël seeni njaboot di indi kokki lañ cay bëgg ñoo ngi ko cay am ca xam-xam ba ca njàng ma ca yar ba, te loolu lépp waree su ko nangu kenn di ñëw di ko gàkkal, waree su ko nangu. ndax nag loolu buy am yeneen daara yépp la ñuy yóbbuwaale ci loolu de, yeneen daara yépp la ñuy yóbbuwaale ci loolu. ko defee nag mbokk yi ñu ngi koy naqaru daal ci weeru koor gii ñu nekk, di ko diis boroom alquranul karim suñu boroom tabaraka wa taala. yàlla moom yàlla na leeral lii, na ko leeral ba mu leer naññ. Ahmed Cissé nag danaa ko waxaat conseil ba ma ko daan wax rek, mallul, moytul sa bopp, moytul sa bopp, moytul sa bopp, loolu laa koy wax. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.